asalaamaaleykum Agibou Diong journaliste fii ci SMTV ñu ngi lay nuyu bu baax a baax tey nag ñu bëggoon la laaj benn question mooy réseaux sociaux yi gis nañ ni nag benn vidéo ba nga xamante ne ñu ngi koy partagé boobaak léegi benn waay bi nga xamante ni dañ ne góor jigéen la ba mu génnee àdduna ñu demoon di ko suuli Touba ñu wàññi ko ñu suul ko bàyyi ba guddi ñu dem suul ko foofu ca Léona Niassène ñu sulli ko biñ ko sullee gis nañ nag néew bi niñ ko def ñu jël ko di ko jëli ci mbedd yi jël ko lakk ko mu nekk la nga xamante ne daal ñëpp ñu bari boog ñu ngi koy ñaawlu ñenn ñi ne lislaam daganal na ko ñenn ñi lislaam da ko aaye en tant que doomu Kaolack en tant que journaliste tey ana ban gis-gis nga am rek ci mbir mi xew foofu ca Kaolack. maaleykum salaam soxna Ndeye Faye comme ni nga ko waxee ñoo ngi nuyu suñuy internautes yëpp di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di xibaar boo xamante ne nii nekk na xibaar bu diis lool xibaar boo xamante ni pour nga wax ci dafa laaj nga daal di gëstuwaat mbiri bu baax a baax a baax xam ne aussi que ne nit bu la yàlla defee nit da nga war a niteel sa bopp voilà nit bu la yàlla defee nit da nga war a niteel sa bopp ñoo ngi jot sax ay information tey ci suba que ne yaayu xale bu góor boobee ñuy tuumaal que ne góor jigéen la moom aussi daal dina wuy ji boromam gannaaw ba ko crise daane mu nekk lu tiis lool lu metti lool loo xamante ni jafe na pour nit ki di ci yëy yàbbi ñu gis l'islam d'après investigation yi ñu def daal di woo ñi nga xamante ni ñooñu nañuy woowe oustaz ñu laaj leen bañ leen laajee lu ñuy wax c'est clair net et précis dañ ñu xamal carrément que ne ñoom jotuñu information que ne nit bu dee fekk dañ lay tuumaal que ne góor jigéen nga ñu sulli la tal la wante xam nañ ne daal boo demee daal ba ñëpp di la tuumaal que ne góor jigéen na bam leer na yow loolu nga ñu daal di ko aj ca tax bu gën a kawe ci gox bi di ko dóor ay xeer bam daanu dee bu ko defee dañ koy daal di suuli loolu lañ wax bu fekkente ne nii atte Aboubacar ak Alioune la ñooñu dañoo ne nañ ko jël daal di ko taal léegi nag ñaar yooyu yëpp yeneen bi daal na ko daganal wante nag dafa am loo xamante ne dañ koy bàyyi mbirum desk religieux parce que ñun fu ñu mën a focaliser wu rek mooy ci les faits ci côté manque de sécurité bi ñu gis ci biir Kaolack ça c'est un deuxièmement cimetière Léona yooyu ñuy wax cimetière yu yàgg la am na ay wàllu yoo xamante ni ñoom fa tëdd boo fa demee ñaan balaa weer di nga gis li nga xamante ni loolu nga war a am donc tey mu nekk benn mbir moo xamante ni nit ku nekk tey war nga see jàngat sa bopp en commençant par man yàlla bu la yàlla bindee yàlla dafa bind ñaar dafa bind góor bind jigéen yemu ci ne multiplier wu leen pour ngeen yokku seen diine donc amul benn diine boo xamante ni rafetlu na mbirum góor jigéen dañ ko koy tuumaal yàlla mayoon na ko muy dund ci kaw suuf te musuñ ko def dara mu dee ñi suul ko kon defe naa ne sulli bi waroon na mën a ñàkk nekk na lu metti lool ba nga xamante ni tey ay njabootam dina metti ci ñoom lool liñ ci mën a yëy yàbbi rek mooy ne que xam nañ ne daal jeunesse bu Kaolack ak ñëpp ñoo xamante ne ay Kaolack waa lañ ci suñuy kaddu ñoo ngi leen di sàkku ne def nañ li nga xamante ni loolu mooy atte mbedd dafa am atte juridique am atte diine bi nga xamante ne moom la ñu nekk muy diine l'islam mais ñoom bu ñu taxawee def suñuy jàngat mooy atte mbedd la ñu def donc du loo xamante ne aussi dañ ko tey seen xol métti na dem nañ ba gis koo xamante ne tamit dañ ko koy tuumaal ñu daal di def seeni masla nëbbatu ba ñëw suul ko fa gannaaw timis te information yi jot mooy kiy garder foofu noonu magale na xelam sax nekkatul ci moom bu baax ay cëram wëruñu donc tey loolu yëpp man damay dal ci autorité Kaolack yi en commençant par mairie Kaolack bu fekkente ni dem nañ ba gis yu mel nii commencé am ci am réew war nañoo taxaw seetlu jël takku der wala former ay nit ñoo xamante ni nit ñu dëgër la ñu teg lañ ci almer parce que Sénégal dañuy jël lu gën a garaaw di ko sàgganee mooy almer kenn waru ko jël di ko sàgganee almer la loo xamante ni loolu la yàlla njëkk a bind
ba mu bindee àdduna. waaw parce que da ngay dégg ñu ne la dee lañ bind après soog a bind dund. kon nit da ngay jóge ci almeer ñëw ci fi nga xamante nii loolu mooy ci mbirum àdduna ngay kërti mais boo delluwaatee ci almeer di nga xam ne lépp dëgg la. kon foofu dañ ko war a fonk teg fa sécurité bu mucc ay ba nga xamante ne nii que ne boo fa demee rek sa xel dina la may nga ragal a def yenn yi. yàgg nañ fee dégg lu nekk yàgg nañ ko dégg te en général ci néew yi lañ koy def. li xew kaw la nag kenn rafetlu ko. nit bu la yàlla bindee nga nekk góor fexeel góorgóorlu di solinu góor di def yëfu góor di bàyyi manière bañ a utiliser ay produits pour rocc sa yaram wala je ne sais pas ba nekk koo xamante ne ku la gis dañ la tuumaal jigéen. bu la yàlla bindee nga nekk jigéen nekkal jigéen boo bëggee seey nga seey góor nga bañ a seey sa morom jigéen. góor naka lay joxe moromam góor muy seey ak moom ça c'est très dangereux. c'est quelque chose boo xamante ni kii il est encore jeune néew bii dem nii il est encore jeune il a que 30 ans donc mu nekk loo xamante ni en tant que jeune Kaolack waa rafetlu ma ko di dal bu baax a baax nag ci autorité Kaolack gi. waaw lii tey gàcce la boo xamante ni Kaolack méritowul ni ki mel à chaque fois dama koy wax amul benn kër kilifa diine boo xamante ni tey nekkul Kaolack mais manque de solidarité bi ñu gis Kaolack ci autorité yi la commencé parce que ku ci nekk ñoo ngi féewaloo ñii ñoo ngi dem fee ñii ñoo ngi dem fee ne ku ci nekk di xool lii nga xamante ni loolu moo lay dundal nga ciy dox. lii dafa ñaaw amul kenn ku koy rafetlu ba ku ñu yabul sax moo ngi ñuy commencé yab moo ngi naan Kaolack nangam sangam bugguma yegg ci kaddu yooyu noonu di yëkkati ay kaddu yu bon di ko teg ci kilifa Kaolack gi. donc moytu leen en tant que ñoo ngi lay lancé yow monsieur le maire nga daal di jug ci lii comme que procureur saisir na ci ubbi na ci ab enquête pour daal di jublu ci mbir yi ba xam ñan ñoo def lii kenn par kenn parce que neexul famille ki ñu ko def. yow nag nga fexe tamit noo éclairer dëkk bi fexe aussi noo sàmmee almeer yi loolu mooy dëgg. donc mu nekk loo xamante ni ñun mënuñ ko rafetlu